baca. Waktu dia lah, kata para kalau ia tak sejuta fi am nasol. Nak kamu tu tak? Dafa am benar relasi ambu am monti dengan terserin syah at El Hajj Ibrahim. Serin syah cijamu nyubari nimu nimu ko nyar sen falu ak ala Ibrahim. Position yim doon jël ñaar ñoo ñu rek ñoko jël épaulé parce que président ñu nek ay xalé kon nak bu talibam diké fi ci ñun di indi gis gisum gis gisam ci walu l'islam wala nek yi ñu gëm ci société bi ko ko di ci gëm di ci content di ci content trop fa tabarakala kon ñu jox ko parole bi momi tamit mu sanu ci ay tabu jeureu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala matajir asrari shuruni majani majma'i anwar taay ku jahat ala alihi والصديق الأكبر الفاروق الذين نورين وباب مجد العلم ومتبعهم بإحسان إلى يوم الدين بقي تيالا بقي جلدي بقي تايلي إني بني ينيب إباد السلام عليكم ورحمة الله لبيت إجدائي lor ndax li fi dajé bi ndokkel yeen ñi organisé li nga xamné li ñu war di faral di amal la ndax dañuy dimbalé ñu talibé ñu baax ndax nit fi lay nekk ci yenn position yi di ca taxaw fekk dañ ko xamal rek waye am lu bari lu ko xamalon position bu taxawé ci ko taxawé ci jota yu mel ni école la bu ñuy jangal ñu wara bennoy en tant que nit en tant que way gum en tant que julit tan mo ñu ke tuddu na ko wuté man tan ñaan ay wuté ñaari xaj khilaf ak ikhtilaf bu ñëk bi mom dara na ci way bu ñëk bi mom mo bay wax bu ñëk bi wuté la rek ci kaw ci ay masala rek ci ay masala rek ñen wuté do la amul problème on masala moy top rek te ñet jappé ko ci borom xam xam yow am nga yoon li ban rek moy nga namak namak te yow li ngay def amo ci tar benen bi moy wuté ci pass pass bu mom bay wa way ñu te wuté mom lu mu am am dafa gar rek way du tussal bu ciosan nak buñ delo ci diiné gis nañ né les religions révélées ñet yi ci mujju nga xamné ñom ñoo téy drapeau ba légui ngi diiné yahoud diiné nasaran diiné islam ñom ñep ña nga ciosan mo def ñu ma drapeau on mo jor isaaq mo jor ak ismaïla Isaac jur yampu yampu dan ini koi takkan tele Israel mau tuh apa mau Israel Israel ini fili kisen bak nyom Israel mau jam ilu mau yal manam jam apa yal lah kulut ta'ani kare hinkana hilang di bani Israel
lama arama israil ala nafsi bu ñëk bi ban israil la wax waye ñaaral bi mu nek lama arama israil ala nafsi israil bu yaqubal mom dafa haram dafa am lu haramal won ci bopam te daw na yalla lu haramal waye daf ko haramal won bopam rek ngir jégué yalla té lu dagal yoni sufyan ke dagal nak nga am lo téré sa bop xañ ko bakam bi ngir nga mëna jégué sa borom yam ko mom mom may bayyi israël yépp té bayyi israël ci la sayyiduna musa genné ak sayyiduna isa Ismaila melni arabiy ci leen ci Allah subhanahu wa ta'ala gëne war ibrahima bi ko yaa tuddu dab ne ni ibrahima kaana ummatam haayitan lillahi haayifan wala ñeppum la mu ci manam ibrahima ummala kon kenn la waye taxawé na xet yépp ndax kel yep dafa delou ci mom boné chrétien yi ñu delu ci ibrahim boné yi ñu delu ci ibrahim boné yi ñu delu ci ibrahim kon mom ci bopam mom kër la wax neum motax ñu tuddé ko abul anbiya kon ci ciossaan bu té amuko ndax ñoo baay ko ñu baye ko buñu démé ba ci biir nak ci la wuté am way wuté di yermanga la wuté di yermanga ndax xelune yalla dalen yaba ci ñoom ko xamne dina lak yi lak pour mo leen gëne ci yaa day doon nit nak na ñoom ay bu ñoy dama yalla mo yoo wo te jëme ci yaa wëm xet wolé yalla yoni ba keneen mu ñew ne yalla mo yoni wo leen jëme ci yaa waye ci lak yi ñu dégg ci lay wax ak ñoom ma xnaani ni rasuli illa bi lisaani qawmi du yoni ab yenent ci aw nit lu moy ci seno lak lay wax ak mom entia mom bi ñewé arab la bi ci bi arab arab la wax waxon wéren lak bu ko dégg alquran waj ci mom mu lak ko arab alquran waji ci mom mu lak ko arab kon nga xamne ciosani alquran du ci ben lak du ci luba du am luba ndax ni ko yenen don joti da ko net ni dan alquran dan waji ci mom day melni ay yef bu ñu rir ci nopp yi den bi di rir yaram bi tang ciir ina tanul fi alayka hawla mang waccé ci yow waxu bis mu alquran waye nak bu xal bi waccé rek mu xiri la doon wacc ci mom mu lak ko ci arab ñu bind ko mu alquran kon mu tek lak yi yermanga la ndax ci la yonenti jaar ba wo seeni wu xet ñu fi bu ci leen ci yalla wuté benen bi nak mu ikhtilaf bokku na ci likoy faral di indi moy ñaka jëfëndiko li ñuy yalla wax ni non lañu wara woté ci yalla jangal nañu li ñu wara woté ci yalla yalla bokk da do ila sabil rabbika bil hikmati wal mawizati hasanati wajadilhum billati hi ahsan ko fekkal gis nga buñu jëfëndiko ha ay ko di woté ñu ci yalla ikhtilaf do xam ci yalla way lé lé di ko fay baay mu né woté démé ci sa yoonu borom bi hikmat nga and ak sages sages ak kërëñ ak dégg nga xam ni ngay woté xam ni ngay waxé nit ñi xam ni ngay teflanté ñoom dama serin don na wax wote ci islam moy nak nit ci ba jeri ko te yegul ne ya koy nak waye nit ci dou rek mom moy ko jeri ko
bilik mati wal mawizatil hasana bobu mo tepp moy nga ande ki ko ju rafet ndax gis nga lo amul no ko maye nit ñi bo leen gënte jaaw mëno leen ya nit ñi bo leen gënte juk mëno leen juppal ci mu ko ci bo leen gënta xam mëno leen xamal dara kon faaw da nga am ko ju rafet ko ju tedd pour mëna woon ni jëme leen ci jaaw wa xolo fi rawna ku gëna sa ay amna haama na ku gëna sa ay amna waye ko don ngon ci yalla Musa ci jamono mo doon khalifa yalla ci taw suuf and ak Harun mu waziram waye ko lan di len yaa wax ne dem len wo yi graw dem len wax izhaba illa fir'auna innahu tagha dem len yeen ñaar ci fir'auna mom dafa bew de bew da bay wodeul na moy yalla waye nak ko qula lahu qawlan layyinan bo len demé ba ci mom yeen ñaar ñi ay yolen ak ñim don don say say wax né nak mom wax du wax du noy wax du lewé kon gis nga ak yow yow kon loy woté ak lu mëna doon yow am ma xam ñu ci Allah Moussa ndax do yoré ki ngay wo pour jëmé ko ci yoonu ñubbi da ko fekk mu gëm dara bi kon koku du say say ni borom na kon yow lin Musa noy yow war nga noy lu borom te yoni sallallahu alaihi wasallam daf ñoo jangal noy lu mu jeriñ neena yalla daf ma jox jaasi du takke ak noy ne ma tagge ci ben nga jëfandi gogu ko wo ni ni ci yalla ne ma tam noy te gis na le noy mo gëna ñaw jaasi yalla ñu loolu sallallahu alaihi wasallam wajjadu lillati akhar mu ne bo deme lool na fexel nañ ko waye li taxone yefale mu ñu wona ak ak setti mom moy boko xasse mom dafa lay tag boko xasse mom dafa lay tag du la xass boko xagne mu jox la boko tagge mu jox la sallallahu alaihi wasallam non la def ba mom xol yi ñim nek lu ñep dik bu ñu rafet lu motax lool bu ñaké rek mu nit bu mati wal mawidati al-asr ñaar yo bu mak bu ñaké moy waral ci woté woté woti bo xamné day ikhtilaf manam dañu tassamo du dajewal yalla ci yalla musa kon tassam li bolo la ak benno waye dañu dem ci bir différence am waye diine bi ñu nekk ci l'islam mom benno rek la woon Yenen sallallahu alaihi wasallam bim gaddaaye dem Medina Munawwara dafa fek ay jil Awsa Khatare ño xamne dañu nekkon fofu doon xeer ci seeni mam bu jonne yalla tay luma teemi rafa ñaa fu ñu ngi xeer ay jiri yahud fek len fa muy bañi ko reñ data bañi nabi ko reñ data fete wo law bañi nabi fere wo fete wo xam rek lekkolo ñom def ak ñom ay pat ne ñun dañu lekkolo yeen duñ xex ak yeen te ku xex ak yeen ñu jappale len ñi def ko ñe def ko té ka xam nga lan ñoo ndi woon ngir yoyu ngir yeugul yoyu Medina ko naw motax yalla mo doy waat lu leen ko andi woon moy di xey ci ci yenen yalla muhammad manam yenen ko wara mu ñew mu jëg jamono ñum xamoon nañ né dina gadaay té bu gadaay yeesri ba gëlé may dem ñom ñu ko ko fa
yalla mo ko neen def yalla ñew indi yalla ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam muy arab te ñom dañu fogal ne yuhud la wara doon ndax ñom fogal nañ ne mom nubuwa du mësa genn yahud ben erreur ak non ma am fogg ne mba du genn fi lu ko ko def yalla dana la joy ku ko def yalla dana la joy ndax yalla mom mba fu ko neen la koy duggal amul fi amul fa ñom nak liñ fogg ne nubuwa du genn yahud ndax digënté yeen ci yalla Musa ba yeen ci yalla Isa luma doom ñaan jinni yenen jaar nañ yo xamne yenen ci bari Israël la te ñoom ñepp ñi ngi doon atté wu ci taw rek motax ñoom ñu dewon bëggante mom genn lu ko mom doot genn yahud yalla indi nak khatim nabiy wa limu sallina daf ko mu arab bu ñëwé nit na ñoom ñëwé waye yenen ci ñëw nak benel law sa xalt rek wa qasimu billahi jami'an wa la tafarraqu wa qul ni'mata llahi in kuntum a'daan fa la bayna qulubikum wa ahbabtum bi ni'mati ikhwanan wa kuntum 'ala shafa hufratin min nar tanqadukum minha kadhalika yubayyinu llahu ayati la'allakum tahtadun japp len ci gum ak yalla ji yeen wa law fu guy tudde won sen bop law yeen ni tudde won sen bop xadare japp len ci gum ak yalla ji legi ñen na ansar ngeen nek do len lolu ansar ngeen yeen ni timbali diñe ni te japp len ci nak ngeen moy ci te ngeen patli ko nak ni ngeen yalla dimbali ndax nekkon ngeen fi di xex te ngeen ak ñaar fu di nono ba nek ci bu ñam ndax mo xamne bo leen barax ci bon leen di ñu safar gën yeenan te ñew sooy bu leen fat lu lu kon bis ni tay buma degg ci ndaw su buma degg ci xadar nay degg da lan sa yeenan du ben na leen ñom ñep kin dutu xol sa morom beuti sa bay mo defo defo sama bay li wala sa mam mo defo sama mam li ñun ñep ñu lek ay bok sallallahu alaihi wasallam ñu dem ba ñenn ci lansar amon ni amon ay soxna yu bari fekk wa muhajir yi ñew am ñu ci seen soxna teur ga ndax mënu ñoo gaday am nak ñoo ñu ñew ak ñoo xamne dañoo xasse sax seen jabar ñi ngi tak li bu la benno mëna yam ñi jël seen tool ka ci digg bi jox wa muhajir yonent ben leen ba nga xamne ku gis sa morom bëgg koy forwal sallallahu alaihi wasallam ben bugu nak mom lañ soxla jamono ji ñu top benno ba lo xam gën ko yéne sa morom ni sa bop sa bay alon yonent lu leen doon ku ci amal ndawal yow do ko neeg nek sax wati sa morom da nan kee momako gëna yey ñukay wéko diko awla diko mu jël ci wax sax ci kiko ni ko na jox ndax lan ñu mëlo nonu ki den don wo di len jëme ci yalla mo rafet ko ci diko gëgu leen wal gëna mo bëgge ba anal ak ni ba rek nek ba bo ko gey melne ne andal ak ñamal ne nan rek lay nga mel ni te gis nga nak li tax seen benn bobu ñu def ci ñu taxaw ci point bobu tout moy dañu gestu wut dem am yoon rek da leen wo ko ñu wuy ci xamne di mo deug ñu def ci deug waye gestu wut dem la seen mam ya nekke wo non nak mo ngi def moy nga def ci diine moy ci te do gestu bida te do gestu bida amna hadith bu ma gis bo xamne Abu Musa moko solo mo wax du yeme jo xamne kenn ku ne bu ko jule war nako baye
Te wacculen yoon dina len nandal ndox mo xamne
ndox muy ba bu ndox mo set lay doon mu sel mu neex set bu kuñu tari tay kon lolu mo len taxajo dem jëti ca loxo moma rek ngir lam ngir mëna selal suñu baax yi selal suñu zahir mëna doon ay julit haqqan tari tay lolu mo len taxajo de pour ñu mëna doon ay talibé ngeen ci muhammad sallallahu alaihi wasallam pour bu ñu défaré ba bay bu ñu doon ci talibé kenn talibé ngeen ci muhammad sallallahu alaihi wasallam lañu doon ndax dañu mel ni julit wara mel deug te gis nga ni julit wara mel julle wor ak azak nak azak may do ko de yalla ni ne bi ci alquran lu leer magni inna salatata la anil fahsha wal munkar julli day tere def lu ci bëgg lu bon nga ko wara te bis bu ne ni ñaan ni di ko de kon da lewul ko di waye nak wut yoon lu yobbu ci yalla moy tax nga mëna dem ba loola nga julli warona téré té jot mënu lako téré nga dem ba payi ko kon boba nek na julit yonent ne julit du lor morom julit mukk ci loxo wala ci lamiya am loolu yonent wax way ñu luñu def bis nek lañ lay bis bi ne ñi ngi lor ci morom yi ci lammi ñi ngi ñaan morom yi ci morom yi ci suñu loxo yonent lu wax julit moy ki nga xamne lim bëggal bopum la bëggal morom est ce loolu am na lo la mu deg do ne ni ma def mbokk lañ ko def suñu morom de waye kon nan lañ wara def ba mel nonu te ko ron ko di jëf kon war nañu ni jëf ni ñu wara def ba mel nonu motax tariixa jog na bu ko man la ci yoon bo xamne bo ci jaare di nga def ba li nga bëggal sa mbokk yow nga bëggal ko sa morom est ce bo kon di ngeen mu deg do leen mu tamu ko ci lo xam na ko jox fo le baye mo bo ko fayon tok ci mo tok ci kaw ndax da ngay japp ne mo la gën te lolu moy julit li la koy taxa don nak moy nga japp ci yoon kon tare fay lolu mo ni taxa jog pour ñu doon ay julit do nepp da ñoo dañ ko fayen pour ñu ma doon ay tiyaar ñu doon ay mourid lek ca doon ay khadir def ca doon ay dede dañ ko woni pour ñu doon ay julit ndax doon julit rek mo wo gis ngeen ñu fi don julit rek mo diw julit la yeena am buñu nek de benen ba baragalahu bimu genné hadi nañu teural ko ci buntu jumaaji fi daali ci se rahimahullahu dafa ñew taxaw war ko julé ñu lako sédé ci sëriñ bi mo né sëriñ bi daal julit la woon né fappalé ñu fofu la yam né ak dat waye mana yépp ci bi lolo tax mag ni ñom liñu nekkon sax daawul ko gis manam ku ci doon ci jaar ci jaar ñu tuddu do ko dundu fekk da nga dem ci sa bir ne baye ra dara mu nekk sama tijaar ñu tuddu duma ko nekk fekk da ma gënne sama urus di wëd laaji waye buma ca paré julit la nga nit lolo tax mu benno wolé won bopum ak mbolé ko di fay dini dama ci joxe misal rek tek misal serigne yang ma jox tambi waye dama ci misal rek dama ko soralé won xam nga borom xam xam sédé ci borom xam xam ni ci wax ni ni diko dégg yom na dé waye da sédé ko ci bind yaxal ko mu dess ni pour les générations futures lolo tax baye da ko def ci serigne touba bi muy wax ne njumeer yi yalla ko mom te ko neex la koy jox dafa wax ne nak qad qala fi hadha al majali al amjad qadim taha al malik al ahmad mune limay wax ni nak tam bi ne ngeneel mom yalla ko mom ko neex la koy jox mune lolu kuñu ragne ku tedd di liggey yalla ko nak jaram ci al mohammed rasul sallam wax na dal di citation daf ko cité en dieu ne fa laysa yunqisu sawadul jismi fa laysa yunqisu sawadul jismi bala datal fata wa su'al fata
mune ñulaay yaram ñulaay yaram ni nga nek nit ñul way mune taxul nga doya di taxul nit ki doya di wala ma am kalmu wañi mune do ci tuba moko te de ko cité carrément khadimu taha du nga khadimu taha ala unjeb da ko tagale ci doya di ko bu ya bu do ndam ndax da nga cité lool mëna na waxe bopam lool pour lan la yow mi talibem bo gisé mu magal ki yow faaw tax ko magal do ko doy dal mupp jaddine motax mëno gis ab talib ak cheikh ibrahim mu day da doy da sen doa donc ñewul ko sax ndax ñu wax ci mo matax taalib seigne touba tam bu beugal tidiar do ni do ko gis wala bu amé ko ko xamou ci seigne touba ko ndax mu ci dé wax ko sax bo xamné def na ko seigne sax lu ngeerumané ba ko yow ñam ko wax kon mag ñi lool lañ jàng benno té bayyi dafa benn won nak taalib yu dal jamono té lool yépp gis ngeen photo bu am ak seigne fallu ñu mu dëgg ko ni foto bobu seigne bara moko foto seigne bara moko foto moy bis biñi ñëna gëré juma ay touba bay jax dem ca ñom ñaar yu taxaw ni bay jax lëmu ko seigne bara bakke gënë foto né ah yi kat mom duma ko bayyi jaan daal li foto ñom jaana non la bénn won ak seigne bashir non la bénn won seigne modou tafa non la mëno nak seigne babakar non la mëno nak seigne abdou agrissi non la ki mi ngi wax sax ni melon tak seigne chamati ja jamono bu jaxé nga xamné farak seigne cheikh jamono bobu danaka deugido won deugido won momo farak mom and ak mom fangu pangara ne mbokam la doomi mbokam la di wo di politique bu faral keneen ko dudu legna lolou fekke yow deug nga ko est ce kon yow seigne cheikh agno tak ci mom dang ko nono wala nga diko wax la ko sudul nono da nga gis ni ko bay defon ñam wo ko ndax lu sa serif fon nga fon ko sa serif mom tak waxtu mom lu baax ñam wo waxtu mom safa kon bokki ñi ngi jéglu ki mi may wax na ta bi xatna waye jotaay bi mo démé non waro nañu sax mëna toy loolu mbëd ke wax ak suñu mbokk mi di doomu seigne abdou khadir sama xarit ak abé bi ñu wax mënon nañ ko doyo waye nak buñ la né waxal bo bobu da fay xawu doy wax kon oustaz ñi lay gëreum ni nga defé modération rafet na lool kuy wax yaangi jël nopp te bu paré di nga wax ci bi wax ci lo xamné sax amana mom xam yu ko won lu moy modérateur deug yalla yalla fay la tam yalla dimbalé mbolo mi tam yalla ñokk mbolo mi yalla yalla may yeneen jota yu mel ni ci barkel ci allah salam ci barkel alquran allah sallallahu alaihi wasallam jere jere